waye nak mention spéciale président alhadji ma jodia mbay tay lu fi bax ci guddi gi ñako dox yalla yalla don lu jam dagla kaw lay du ngeen yangutu kaw lay du ngeen yangutu mam jo am don koy wayal tayan Hari Jula, Falukas.
Aïcha.
aysa xamantana nu bëgguma bi marok do ma waxu de voyage bi damay jël sama temps bëgguma bi marok devant tout monde la koy wax mën nga ci xam nga ko xam nga yoon bi ta ko jaarale ci yoon bi mu dem bëgguma dem France bëgguma dem Maroc bëgguma dem Espagne bu ma doon tukki tukki na bu yaa États-Unis New York da def so ko mënu rek nga baye après mu jeex fani yeb yaa may sonje ambassade ambassade dana dem nak semaine bi inshallah zini tatch len mak aïcha aïdara wa franchement yalna seen jamm yag legui nak soirée bi dana tollu ci chapan ndaw gi ndax wayaguma kadja wayaguma am réseau sama dom parrain yi wayaguma buna family président buna family vewad ana wa buna family ha khadijula yaay ousmane borom france nit ku bax boko fekke france fek ku bax way nak bala ni sore dani remercier mention spéciale rowan le président essaf bu ko nexe heure bu ko nexe kuma tatchu rowan yalla na yalla tatchu ak tous les essaf buna family di remercier papa jean ndjay alxam vraiment alxam ngi ni ñun li ni jéggaan yépp amna fi papa jean kuma tatchu jean yalla na yalla tatchu way ma len ko loxo way di remercier tale kebe yambalam tv di remercier baba djeme biradam mama yassine demba dam amadjak madame sar di remercier tous les membres ak tous les staff buna family mention spéciale aussi modibé lo wax ci lettre aïcha ba paré da bëgg dugal ko fa nga dan dugal muy rythme ndax yow xam nga mom ay dara serif xamna adjal tuday bu pap sene dafa genn dekk bi waye fu aïcha aïdara pikiro pap sene nan fa dom yalla nak ñew ak ndogalo mu genn dekk bi waye li c'est pas la unième fois moma batale kor su bax si ñuy wax aïcha aïdara aïdara serif bun serifun serifun bun serifun sama ma gën ñep lettre bi ma yor dama ni elle est en état de grossesse ma jojo askan ngiwol kenn ku ci ne aïcha aïdara teral na la neena bu don sansay ma day bolé dakar ak ndar ak kaolax ak djourbel ak fatik yépp indi jox la ndax dara gën ta for cër bi nga jël jox ko mu and ak nak doomu ndey mu jige ba espagne buna do bëgg nga bak ndi eni xam ngeen ku nu wo ni aïcha nanu wo ni wo ngeen gor wo jambar wo bete bete wo ku ndeyam geureum ak famem ak wa koñ ba eh duku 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 ci amul dara ala ñi bëgg aïcha ay dara ci suma leen terre modu xale bu yaru ni xale bu bax bu ne pikir jul soy etazini nga jëm so ko lu ko tak ay sa gi ni go borom accès voyage so ko lu ko tak ne ne da lay yob so bu ne do du ko ci gal so ko lu ko tak to kala dessé dede bu ne bu jël ci lé yalla téré etazini nga jëm borom accès voyage ngi yalla téré andak ay do mu ndem bres ni ngay borom espagne jëlal gal lila yalla dogal sa ci len ni ena loxey dajé judu bu reuy é bay fula fayda borom dal na loxey dajé cheikh parce que ngi wal yegul te jeli gal na loxey dajé musa ma jay ci la lagé lay sala bakkar ko du dal ndey fat sar yay sama xari ndey fat sar lila yalla dogal jojo jere jef legui nak buna dama bëgg soirée bi démarré ndax nak tay buna niw niw luk lañ wax
way nak buna bi ju wadi bi ju wadi ya tax mu genn ndik ci rosar ak mayna ci sal mal kat ma sama koddu farawadi njaag ak dara wadi njaag yu mu sogum xere ak bi dem ndik debi diiw bi ju wadi ya tax mu genn bul wadi fasar ali boun bakke boun sa mam bi ju wadi ñewna ganjol ganjol baangi nonu mamam neena tew dew ma sin dew ma salum ñu nga fay tok mu ne ganjol lay tok bi ju wadi ñewna mu alkati ma sama koddu borom fukki jam jami ak juroom juroom ñaar tay geewali tay la geewali ko tan nañu ci bi gawlo tay la tay bi ju wadi ngay tok siri buna mi ni joy tan ken nopegul sa togay ci ndar dina lañ ko wax ndax nak jom nga fi def farawad ndiak darawad ndiak yi musum xere ak bëram deggé début yi ndiak jogu samaam batay jojo aïcha ay dara da am lu mu dé légui lima buna inshallah landi dina ma jox visa amérique ha wa bi yow nga def ko fukki visa de ndax sama jabar gi mom aïssa kuy na mala gën nek mala gën juddu kuy na mala gën nek mala gën juddu kuy sama yent bi so may nu jël so joxé nu jël yent bay sama buna nabir yessa jerejeuf aïssa tati len ma aïssa dara merci beaucoup jerejeuf yessa jerejeuf yes mais nak di jéggelu wat gaay bu baax xam nga bo wowe ay nit ñu ñew wuyse la ndax li ngay def ci nan la mëna wuyse ku ne xam na bu ne buy teug soirée taf taf ni muy mel ak événement dafa am yoon ta so woyé nit ki ding ko teral ding ko gatandu ding ko sutural ding ko delo mo melam pour gaay rek public bi nga xamne dañuy bëggé buna di wër ay way ñu comprendre ma rek ma ngi jéggelu sama soppé yépp bisu waddu jëre jëf légui nak bu ko défé mosso bi nak dama jëm ci pharmacie ki nga xamni mo gën ci man nek sama jigen nek sama xarit bëgguma lool bak Seigne Touba yalla sa jamm yagg atta gaay ñu dem yes si we ma tamala tamala xamane tamala tamala do ko sumar bi di ma xol di mare sama xolina yow rek la lo sama yow mi nga xamni yag na du lol dara du da ko xey bay mo to suma sa ñono ya na ki to ba sama ko ku sama ndam ka ja do la yab ya la moy baye ko di bur bur bi ma dorom ri bi lo fi gis dara je ko fi wur na suma ya yow rek la lo Baba, you na la mati, fama du ma la baye. Si, guruku, fama si, you na la mati, ulu na le. Tula, you guruku, fama, fuku na le. Yo, get the money to me.
شكوري يبو دوم يا بك سرسان كوبك سرسان يو تيجي مدينة ولو كوبك سرسان يو باكر وقف تحت وسط شكوري كربيتو ولا راسو كربيتو واو واو كربيتو يدون كوكو شبو وايلا يا بك سرسان يا مريم صوت اكفك سرسان كفك سرسان انا واقف سرسان كفك سرسان انا خسكا يا كيبي بكل سك سبجو بايزال كزلو عثمان شيلدان كيس ما دبلو دور دور فيو لا خيل لا يوفا دبي يا مرام صوت فما تسى كتبك سرسان كتبك سرسان وا ايوا فاما فاما لايو دبي يا مرام صوت سيدي سالم ويبرم يرم تبن تلك تدان خبان شيخواني برم تاري يلوغو سد سيخ دي جيجو سيدي سالم بايزال كاسي مبلاني بيلو بايزال كاسي يان تيري يلواني خراني يلوغو سيدي سالم يو بايزال كاسي I'm a sinner.
بونا جرجف تاي دو دوج في ندار سيني جيجين فامس مو نيو شي ياو اخيب كلول ندار بونا وخنا لا لا سيل شوز كي ديفيا فتال عالم سي لا كرو على فاتاليتي باتو مالا بغ دا فام سولو لول ندخ ني لا ورون بغ تا بان لا فام سي سي جيجين كيغا خامي يوري تيكو ادي سار كي كوم ما سيل جامونو باي نكو خيل mu ñew ci yow ab xeb ko lol neena buna bu ndab yagge lek ndor feñ fama ñew ci yow ñew ci ndab way ñew ci buna famille fama sama rek beek na lol ci ñew bi nga ñew ci mom ki alaji biran go boy bayam mu tuddo ci dekk bi magi ci dekk bi yero ci dekk bi way dañu jëf ci dekk bi yalla nga tuddu fa ndom lom liggey nday la ko may sama yaay bax na ngom jërul di wax bu doomi magge nu xam ku ne la sa yaay daan jëf famas nena tay da fa woron djel avion yi nek ci aéroport yeb indi lok way nak koulaye fajar boko topé di nga nek mi non famas sama rek ben man ma la bëgg sama xol ci sama content nak diri di fuji asidi na la mala ma nak moy sama jabar rek asuma siri du ko kerja yang di ci tu di bi sala ba ko do gay asuway na ku a lo ko ta kaw su ana way ku a wa lo ko ti kaw ku a wa lo ko ti kaw ko taw yu ku ndey fal ya yi ñaaro ana ñaare ma bari dole wi sa mo ne kana xamo ni ñaari jabar day guddul bakkar yeral ay ciur e ñaaral muy xam ci di ta di li waatu ñaari jabar da lay dundul fay bi ni di bi li di bi li di bi li di bi li di bi la di bi la di bi li di bi li asuti la na yaay awon dum yaay en doy fa dum yaay bay mari sise ja ka sise ma dame ma sise ali ma day kibbe ise waxo awon yaay awon yaay chat asuti la mo yesu no yaay awon yaay asal fa yaay nare ni sa mane yaay suri sali wo isu ko suri sali ba ke lo ko mo yesu man bëgg naa le non cher xamé bi ujuri wal masalikh bi te bi wajatu wa inni salikh dara tay bu limay way sama jabar yakam tu mo ciam ci do dal limay way sama jabar yakam tu mo suñu jabar suñu jabar ndax bu ma def li suñu jabar pour gën lay ñi jabar ey fama yaay ndey ay ewa yaay ndey mara yaay suri sa ay wa ma gi ndey faale ay fal yene bëgg suri fal mbacke sey ku ci bëgg suri fal mbacke solo ko jaka ku awalo ko koy se ani awoy ku ñaare duggal jaayo man ko do ma ku sa yaay di awolo ko wa ya si do mi awola ku yek sa yaay di daara ba si do mi awola awa ba gi ñaaral ba ko suma do mi awola yene ma bëgg lo le wa ni do mi yene ma nappal yene ma yibige
سما شرياك اي لوف يو شير مون امور اشير يا نو باتي يا بودي جيجن ساي ساي فاما سيدي جاتي بو بكر جاي شيري اوا بونا غني بام مامي سي اس ها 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 بونتينيو تي اس اي ماركو مارياسي نينا اكاديمي كانا اسيانو ساغاليانو سيغيليانو درال دينا لا وي دينا واخ خولال يا جوسو لو تاو لولا يالا دوغال يانو مودل يانو ساغال ابو بوباخ دا فاي يومال نياريل واي نياري خار دي دكر كاي دان لين دي واجا بو بكر جار بين دي جوم نياري دي تدي نانوي سامني اي yep ko nessi salbi suma tajum sama awbi la ilaha illallah yalla yalla tan dama ne dama wax nak dama bu wagar ku ne xamne li ci artiste waw ku ne xamne li ci artiste man fajar rek lay tut ñep xam nañ ko ci man fajar rek deysar xam nga nit di nga bëgg sax deysar top bi nek ak sa jëkkeur bëgg lu ni sen intimité ak man bari wul ni neum ak man intimité timi gawla bari wul barki sidi salim ñoo far ni top dima kay muñu te yalla rek tax bëgguma lol fokkuma lol nak limay wax ben yon la kay wax duma ci jaarat jëkkeer de lu koy sagal jëkkeer de lu koy muñul ci ka def da xadi ko to fatal muñul ku len bëgg bëgg nako Rodan ban sak banako sama shiri kenala ay jinab sa jabar ko di tuga jayo o jakaw khale ya ni ni awu buru kur yar khar ni jaka yakal jinab sa jabar ko di tuga jayo jinab sa jabar ko di tuga jayo ayo o shiri jaba ni yakamo dawud yaksil jinab sa jabar ko di tuga jayo jinab sa jabar ko di tuga jayo Daouda,
nangam ragal du jeg ray bu nari jeg ray and doomi ginaw ray bu nangam mamboy mo la yar def la dawlu sama rabar nan la bunna del nafar fama si sama way la khura nanana khura ay khura nanana khura mara sa sama way ga dal khura ya khura nanana khura yi sa du sa du da khura sa du sa du da sibleni yum sibleni bu das سلخوزر frère Ousmane Création. On est
jeune créateur bu man limi def wa di sama xarit lu yag deug la ma nek ben jeune mannequin bo xamanteni nak ci a saint louis lu way ñew doxu mama sol faaxul lolu c'est validé pour tout le monde mo bolé len nak lu yag ba tay ma gis mu japp la nga japp ko bo ba legi kon yalla yalla def and bi gëna sax gëna yag vraiment je suis très content et ému. Merci Bouna et merci Ousmane Création. Donc, fatal à Ousmane Création. Vous avez dit que vous avez dit que vous Oh,
Sukriya tuna Kudu hul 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 hul
كبر أمنا بيسين دخلو أيوة أي سما تيجين يا ما تكلون Wow.
Xamul lan mo am importance te wor moy liggey
xam nga waxna la ni la gaay seen wax dafa neex ba luñ la wax nga gëm ko way yeen say seen wax yi day naxi say yow nak gor gorul am fula continue ci yoon bi nga nek yalla na la suñu borom defal ndam man da xam na ndar mom ku bëgg jam tay wota jam fuma jaar bundi mo buna may jaay ndax dina la wax lo xamni doto ko def legi nak ndax dama tok devant émission télé aduna yeb dima sétane mo wax ko da xamal lutax ki la jitu ci neeg bu leundum mo la meuna won lampe buy fuñ kay talé ñi ñoy référence yi ñoy kilifa yi ñom la fi yalla tek ñu wara jité ñu top sen ginnaw légui nak dama bëgg gaay di abonné ci chaîne Alxam TV fofu le programme yu bari lu bari fa lay xewé ba ci fi ku fi gis sa bop bo fi jugé bo duggé Alxam di nga gis dama bëgg képp kuy Saint-Louisien ndax bay ci sa wéwum tank nit li nga doon soko bañé dafa fekk nga jël sen ñaw ñun li ni jéggane yépp fi ñu fi dama bëgg nak gaay abonné ci chaîne Alxam TV Pro kuma tatchul papa sanja yalla yalla tatchu way mo so bi di ñew nak diko may sama jigen sama xarit di zu wad wad dorobe neena la yow bo tukiti bul yag ndax dama lay nam lol ak serigne salih jere def buna li nga wax ci Alxam TV mën na nek koku moy papa janjay me xamanteni machallah bo deme europe yow tukki won ndax sa bop ndar ta nga tukki lo am ndar la lo liggey ndar la papa janjay mission très bien Mashio très bien à tous les Saint-Louisiens. Yaw jam nga am buna ne bir ndax nak ko wax ko def la bëgg dunu na xalé yi bu baax ñom rima ji ma sha Allah aw mbay sama dom yoy sama xarit yoy kontan na ci bu baax ay wa ay Khadija ele ne ta ma dem juuf ci de Yes. Rawat. Si. Si. Rawat am gandam. Ah, yeah. Keba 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 am gandam. Ay wayi tata am gandam. Khadija Khadija am gandam. Aywa Tu déjà Rasoul Afsar Aywa imara am ngandam Suba gay am dina buna family am ngandam Vi wat dro de am ngandam wa wa elaz abdo acho yegal abdo music say morsay music say nan ko je kuy beuf na xaar partition beuf parce que morsay dan ko liguey han ta amna yo xam bu mako deggu rek day metti Moussa Baye cheikh bou djuge ba ganar ñew sama xarit sama jumeau dom yaay amine bou djibi samba ni sama xarit sama way lu yag deug lu bak seigne touba khalifa yaay daba jaay ku ci bëgg serigne babacar simani sufiya do arab ko ko sonna ko jaay fama gaya gaya be Serigne Babacar Sy Malick Billahi fumul fulul Tidjani ñu bëgg maw do ramas ramas mu Serigne Babacar ramas ya mo bëgg lolu sufiyoto ramas day xex gir man day xulu gir sama jëm ji ku ci bëgg ramas la ko may seen waaw waaw sama doom ji
يا بك سري تبك سي مالك مارا سفيوتا عرب بك سخنا بدايفا ايدا غاي يا بك سري فالو ايوا يا بك سري فالو فاكي ايدا ايدا غرس ما يدلون شيري بارون جديوا ايوا ايوا عبد العزيز كبرم فاس مدينوا ديلوا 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 رواسو تاتا فوفيت تي لاغي انا كفي كنا بك سرين دابكر سكا متوا ما جدي طالب سخيا نجم جواوا كوني سيتي سرين ابو بكر كوني سيتي ماما ود مانيكس كويتي جان كوتي بك ماوند اي واي سفيوت ارم دوك سخنا كو جاي فاما غايا غايا بي غايا غايا بي غايا غايا بي gaya gaya bay bay Serin Babacar si Malik foul foulul bizu ad dorobe Serin Babacar si Malik foul foulul lewa kuchi bëgg maw do Babacar no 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 Tijani ñu bëgg ma do Sinabu yaay buru bur talib Sri Sali ñu bëgg lo do mu yaay aji fi ngeen tok duma leen ni seen yalla xam nako gisuma leen Wal bay Serin Babacar si Malik billahi khalifa lo bay fawul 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 bay bunu khaysuba dokhlen lina am dembalé namo ñu mëteliko ndogu ba mo nay tégi né di xa suul ndogu mo ci jëré ji su ci sa né ko wo ay may fati jëré di mayé ma ñëwaat bëggal mawdo fëggal mawdo bëggal ni sax wëyel si mam sëx ci ñaanu si al mahdo di ñaanu sax bi lay wawdo ci bëggu suri ni sax wo ay may mara da nga bëgg suri Babacar ba mu jaral ay joyo ramas da ngeen bëgg suri Babacar ba jëralena turi xewal ma mawdo moy borom bané kaari bi safiyata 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 way nak bala may dëgg morso asu képp ko xamni da ngay bëgg buna inshallah samedi samedi kuma bëgg bal ci samedi lay tëggat guddi gi nga xamni bamba vip bamba vien sama dom kuma tatchul bamba yal na la yalla tatchu way gaay Khadija dama bëgg nak ki ben jëm ñaari nit nañu fi ben nañu ñu am bis muy taf taf samedi inshallah
préventive nak disponible na inshallah bamba vip mo xewle buna mo xewle kuma tatchul bamba yalla na yalla tatchu way bamba bala ni dug loy wax ci bis bi ndax ño xewle buna family mo xewle vip fat arbi amun ragal fatal babakar tay da nga daw de barki serigne bamba bu dafa melna yow wax nga lepp yow bo waxe rek ñun waratuñu wax tax gi ay kilifa gi barki serigne bamba comme ni mu démé la rek da nu bëgg fat té xam nga xalé bo nekk ci yow da nga war di fat ci daf bis bi jaglél ka nak jeunesse bi ak képp kuy suñu am di jamm ak doomu dëkk bi ñu dëkk ci dëkk bi le 28 octobre lay am fi taf taf té bu ngeen ñëwé nak di ngeen gis lu doy war lu graw nak circuit bi il faut nak gaay ñew buna ba ma ndax bo xolé morsini ni liggey sax laalu ñu ci dara wirna baba mi top ndax bis bu nek ak lu mu laaj deuglo mais jour bobu la len di wacce repertoire bu graw ak bamba vip tatchu len nan way gaay tatchu len nan way param soda fama usman sasna la ci bisu bamba bi distiqué sasnalé ci bisu bamba bi distiqué sasnalé ci bisu bamba bi distiqué man anda tanna jël na 10 pour soxé la ana soppé serigne bamba ka maw sikori do bu yayi ci té mamori magum dam sané na jogan bi bakku ndam suma maye efé ma jël wo yi bamba sa may sa noy elena ta ma deb djou khadija to elena ta ma deb djou be ay way am sun salu ne no fambun moyal mali ale sapa digum jam jinim yu ci xibare moyale ale sapa shiri baro ay way bizu adu toro de ngari yo de bizu dar wad ja dum yaay ram da to gidi wa wa dar wad ja far wad ja yu kum ci sun kum xen yu bu reyna gay ne ba nga joko ma ba legi fa nga nekkon ya nga fa buguma la joylo buguma la joylo buguma la joylo bu joy ngiba dara wadi ja fara wadi ñak yukuma sa sangum xex xamna ni wir nga wayabul joy bizu so joy tamay joy tamat dama bëgg ga joy bizu jërëjëf jazo ata tabara jande ba mama jande ba ma far ba yasin jandul bi ku ci beug ma wodo jaz sama xarit gay ya beug serigne sani fura ante so taxawé fi fé do ko gis yow jazo ya beug artist ya beug lo sama wadi ya ma beug non tal be sirin sadi wax len bay ana tal be sekh bay sofia da arab da ko soxna mi day fama dawna gaya gaya be ye ma bay mare wi sise ya ka sise ma de mel
pasisa ani majaiwa dai fal siri papa yoro dai fal siri papa yoro la ilaha illallah bay fawul yu mukku fawul ko passa fawul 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 ba Wey bare,
way bu na sagan way ba kanu la khata beli na rata dat mani gan way ba Masha Allah, barki mam cheraval.